internet Univers Info TV di leen bëgg bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di amaat mbégte ak contentement tey nag ñu ngi nii foire fekk fi lee wala buñ ko waxatee xam nga ni jigéenu jàmbaax la ñafekat la liggéeykat la moom la ñu seet si biir Univers Info TV maa wala nuyu na la tey ci job waaw gis nga kon nag ñu ngi ci job bi di liggéey ndax nee naa boo liggéey doo am dara faa billaahi di sant Sénégalais yëpp nag di wax yal na leen yàlla defal jàmm di sant Dabay Baar yal na ko yàlla sàmm ndax am naa yaakaar ne jigéen ak moromam nii rek lañ mën a defaranteel li ma wax fii démb rek kenn xamul ko am or ak ko am plaqué ñëpp la jaar Dabay Baar jaxase yal na ko yàlla sàmm ci bakk sëñ Mame Wallo koo xam ko liggéey xam ko njafe gaynde génn waay mu daal lay jox stand mu def ko gratuite ana lan nga yëg bi loolu amee loolu dama cee jooy sama xol dajee sedd parce que tey sama naw lay toog fii ñëpp ñu bëri ñëpp 400 000 la nu fay ma jékki-jékki mu woo ma téléphone rek dama damay ñëw sa kër jox la sa dossier place ndax may naa la place 400 000 sama xol tooy démb boo gisee ma jooy fii démb sama xol moo sedd démb sama xol dafa sori sama xol sedd ndax xam naa ne nit dina la sori loolu fekk jege na la mais nit dina la jege loolu fekk ak la sori te Dabay Baar dama sori ndeke daf ma jege waaw. tey jii Mame Wallo nekk ku sensible su waxee rek jooy xol bi rafet lan la. waaw xam nga li naan bu ndox xol mooy fees rek sama xol mooy fees rek faa bàkki sëñ Fallou sama xol mooy fees ba pare dafa am ay yoo xamante ni geste la gis am na geste yoo xamante ne nit bu ko dëggee boole la ci. loolu kooku mën a seen bët lañu yor Sénégalais yi seen xel lañu yor Sénégalais yi seen nopp lañu yor di xool di gis di déglu kon loolu rek mooy tax daal sama xol di tooy lu bari rek waaw. tey foire bi tey yaa ngi gis sa bopp ñuy gis sunu rakk ji nga xam ne macha allah bi ngi lay jàppale tout le temps te maintenant sa bëgg bu amee grâce à moom sa diggante ak moom diggante yaay ak doom. waaw diggante yaay ak doom doy na waar waaw doy na waar ñaanal leen ko rek. ña ko ñëpp ñaanal yàlla may ko gudd fan yàlla sàmm ko ndax am naa yaakaar ne tey li tax sama rusuma yuuxu ci doom tey lii la ñuy jëriñ doom lii lañ koy doyee soo leen gisee may jooy rek chaque jour di yuuxu di jooy doom jariñ kii xale la tuuti na tollagut ci sax li muy def waaye dafa xam coono bi may daj dafa xam li may dund moo tax xale bi tafuma macha allah. xale bi sama xarit la faa. tey jii muy jàppale yaayam ñenn ñi sax ñu ngi siisu ko ni may ñu ñi stand may nañ Mame Wallo lan la liggéey ci réew ba tey ñu koy may benn stand gratuit. Mame Wallo di jigéen Mame Wallo di jàmbaar Mame Wallo di gaynde Mame Wallo di référence ndax Mame Wallo xam nga lu tax référence la am na ñu jur seen doom sànni leen am na ñu jur seen doom dénkaane leen dem kenn gisatu leen. am na ñu jur seeni doom toog ci kawam mu dee Mame Wallo ngi jur doom teg Mame Wallo ngi toog di jooy ngir doom Mame Wallo ngi bëgg ngir doom Mame Wallo ngi liggéey di teral ndayam di ko jox muy lekk di ko jox muy naan ak ay rakam di leen bisal kon Mame Wallo dara la ci réew mi nit jur na doom ju góor te li Mame Wallo def seen kër doom ju góor def ko seen kër docteur ci biir famille ñi nga pikir ñi nga doxi doom ñi nga enterré taas bopp maa ko moom. ñii siisu naan waruñu woon la may stand dañoo xamul. mais siisu mënul ñàkk salu la du siisu de dañuy salu dangay jaawale siisu ak salu siisu wun de dañuy salu te jamono ji boo saloo bàkkee laa ji falu rek sa dara du baax waaw. kon instant bi macha allah foire bi yaa ngi ci gis sa bopp. bu baax. ana ñan ñoo la ci jàppale ak client yi nga xam ne ñu ngi la ci dooleel. client yaa ngi ñëw ku ci mel ni jooja gëlëm macha allah dem bi mu dikkee. daa def ci man tout droit ndax tey jii bu ko neexoon bu ñëwee fee seet ma fi rek dem ci ñim xam man démb laay doo ko gis joojo bakke Alaaji Fallu mu ñëw ci sama centre jëndut xaalis bu bëri la takk jox ma fi da fekk ndey su fi sekk sama xarit boobu maa ngi koy nuyu bu baax Séeri Njaga yaayu mama Ayda sama xarit bu baax sama xarit bi ma bëgg sama xarit bi ma secours démb bi ma ko gisee sama xol tooyoon na ma doon dëgërlu mais bi ma gisee ndey sa fi sama seex rek dama ko laxasu jooy ndax lii sama victoire la victoire am la
ndax sama ndam rek mooy ndamam man ndamam mooy sama ndam kon loolu la ñuy doyee xarit maa ngi sant yàlla sénégalais yi amul ku ma jàppalewul waa Gambie waa États-Unis aw ma seen fay waa France Italie Espagne billaay aw ma seen fay ñu jigéen ñi ma bokkal tamit fi may liggéeyee nii amul kenn ku fi ñëwut jënd ci sama mbubb yi te dañuy jaay kon ñun jigéen ñooy doolelante dabaay dooleel nañu waaye ñun jigéen ñi tekk lalante fii amul kenn ku ñëwul jël ci sama rob yi fay Mbakke Alaaji Fallu Mbakke kon man dama naan ca kaw ca kanam ci lu baax waaw. yàlla na yàlla defal jàmm man ku ma fan ku ma bëgg sama biir xol looy yóotu rek ci foire bi yàlla nga ko gis ci barke Serigne Sall. nag yow tamit ndax sama nawle nga ñu bokk lu ñuy liggéey dañuy bokk defaat ma ak yow plateau spécial parce que da nga koo yàgg bëgg ci man nga di ma woo xam nga liggéey bi ma nekk yow comprendre nga ma mais ñëwaat dinañ ko defaat ma ak yow maa ngi jégalu de yow sama xarit nga da ngaa baax. ci jàmm noo koy amul rus amul dara 17000 nga validé 17000 nga validé. waaw 17000 nga validé. foire bi loo ci yëg. neex na dara am na ambiance neex na dara. yaa ngi jàppale sa yaay. waaw yaa ngi koy yëg bu baax a baax tey lan nga mën a wax ci sa yaay. sama yaay jàmbaar la ku xool kanam gi da nga xam ne kii jàmbaar la sama yaay jàmbaar la daa bëgg nit sama yaay day ambiance rek sama yaay xamul lu dul ambiance day kontaan nii de waaye bëggul démb laa ko wax ci néeg ba. tey ban mbëbët nga am ci moom lan nga koy yéene tey. li nekk ci moom sama yaay moom surtout di ko defaat boppam moom. mais foire bi yéen ngi gis sa bopp bu baax. waaw tey lan nga wax Tata Baye bi leen may opportunité bi. Tata Baye kontaan nañ ci moom daa baax daa bëgg sama yaay saa bu toogee kër gi mu nekk fii day ñëw daa baax daa bëgg sama yaay. mais des fois clients yi duñ la tëgg wëndeel dugal wéef bi génne waat. waaw loolu moom waaw yow dañuy salu kon merci beaucoup maman merci beaucoup may ñu ci zalu bi rek bala ngaa. waaw waaw.